baax a baax di la jaale li nga xamante ni ñoo ko bokk sa mbokk artiste bi nga xamante ne jóge na fi ñu ko démb. maa ngi leen di fay yéen tamit di leen ziar leen tatakal ci liggéey bi ngeen di liggéey ñun ak ñeen la yal na yàlla defal jàmm. Daba nag kenn xamul koo koy jaar ku ci nekk rek da nga koy jaare sa morom ndax Daba nekkatul woon Daba Thiès Daba àdduna la woon. nekkatul woon Daba jànqin àdduna bi yëpp ñoo ko moom ndax démb ku ci nekk bi nga déggee tis bi sa xol jeex na ku ci nekk bi nga déglee tis bi nit wane na fu ne artiste wootee na fu ne ci àdduna di ñu masawu kon Daba du woon suñu Daba ñun doom yàlla dafa def nag mu dooree ci ñun ñuy ànd mais dem na ba moomatuñ ko ñun doom alors am na yéen kàddu ngeen mujjee weccee wala sax yëgal nga li nga xamante ni moom moo di feebar bi. waaw yëgoon naa feebar bi yëgoon nañu feebar bi daan fi ñëw di ko sees wax dëgg yàlla saa su rek man tout le temps rek daf ma daan woo ci semaine bi rek déggante nañu waaye feebar bi gënoon na metti nii mu demee nii ba ñuy yaakaar ak dem ba ñuy tiit naan Daba mii dina jug ak du jug ba ñuy tiit te yéene wuñ ko woon du woon maman bi ndax boobu mi ngi kër doomam feebaroon ba xaw a sonn mais tane woon na ba ñu bisiwaat këram di dox ay soxlaam waaye nag yàlla bu bëggee ñëppay ñàkk ku dul may sa bopp lu la yàlla may nga jël te yàlla buy defar day mel ni ku yàq moo ñu ko joxoon moo ko soxlawaat di ko jël ay ñaan lañ ko deseel fukki xulwaat benn yi saa su nekk nañ ko koy jox ci waxtu julli di ko ñaan yàlla xare ko àjjana mais nit ku baax la woon. sànq tamit ñu ngi gis ni doomam bu góor mi ngi def témoignage di wax ni nga sonne ci feebaram ba tuddul li nga xam ne mooy sa tur kon loolu lan nga ni ci mën a wax rek ci feebaram. ndeysaan xam nga man jànkin dañ maa yar man jànkin bi ma fay dem ñun njëkk a def téléfilm mi 16 ans laa am ñoo ma yar xale bu am 16 ans gimmee ci say loxo daanaka sa moroomu doom nga man ñoom ndey siini yaa faatu Daba ñoo ma yar Papa Cheikh sama yaay daf ma ko dénkoon ñoom seen ngeen Moussa ñoom ñoo ma yar xale nag boo ko yaree di def ci moom ay valeur di ko wax ni dangaa war a am fulla dangaa war a am fayda dangaa war a diini nit bii nga doon moom su màggee ba am junni na la koy jox nga di ko ñaanal loolu rek laa warloog ñoom parce que dañ maa yar Daba ku ñu 16 ans ku ko am ñëw ci sa loxo ba tey ma am at yi ma am kon kooku ñoom ñoo ma yar wax dëgg yàlla que ni li ma defal Daba rek damaa war parce que doomam laa waaw doomam laa bëgguma woon sax ku ko wax ndax cër bi ci Awa am Adama am ko ci Malick am ko ci man moom laa ci am waaw moom laa ci am. ñu gis ki nga xamante ne moom moo di Sané nee nañu dafa jàpp li nga xamante ne moom moo di feebar bi ba ñoom sax ñi nga xamante ne ñooy ay doomam ñu di ko wax loolu nan la la. waaw Sané du tay rek la jàpp xam nga man nekk ma ci tur bu Sané ci ñoom nga nekk Seck laa def mais def lu baax boo ko defee dañ lay jaajëfal li mu war a def nag naam la def mooy que ñi ngi nekk ci aar ñi ngi dëkkandoo Thiès Daba di mbokkam mu feebar mu ñëw taxaw nii la ko defee woon ci Caba Thiès nii la ko defee ci lu bari loo xam ne mën la koy jëflante keroog bi ñu ñëwee seet si Daba ñun ñëpp Cheikh Ndeye Sini yaa Fatou Ndiam Bégil ñun ñëpp ñëw seet si Daba dañoo gis mu ñu wér naa ndax yéen ñëw nga kon ça veut dire que ñun ñooy famille mais biñ ko seetee ba pare ci guddi gi daf maa woo ni ma man damaa bëgg diw faj ma te saa neex moomu fa mu ne sëñ Fallou Ndiaye Rahma mu fajoon ko nag mu am tan lool nag sëñ Fallou Ndiaye fajoon na ko mu am tan lool ba dox ba ñibbisiwaat këram saa neex bi ma ko waxee mi ngi tombeek weeru koor dafa naan café taal oto bi ma tekkal ma fu Daba dëkk ma jox ko numéro doomu Daba mu ñëw ci saa si jëli ko yóbbu xam nga loolu ku la ko defal chaque jour muy jëli yóbbu damay woo Daba na naan garabam yi bu ñu ko defalee dañ koy wax saa neex yàlla na ko yàlla defal jàmm ci yiñ koy woo mu duñu wuyu sax xam naa gënalu ko te gënaluñ bu ñu sanoon ci jàmm la ñuy wootante mais nii la ko yàlla bëgg da ngay gëm yàlla def mais taxaw na saa neex taxaw na sàmm na yiir na yàlla na ko yàlla defal jàmm. alors digganteem ak Binta doomam yi sax dañu koy wax ba nee nañ sax seen yaay Binta la leen dénk digganteem ak Binta boo ko doon wax. waaw Binta mook Daba jàng ay théâtre boole wu leen dañoo ànd ca ba ñuy xale ñoom ñaar dañoo ànd bu ñu nekkee ay xale yu ndaw ñu màggaale ko Daba da daan ñëw Thiès sax woo Ndeye Sini maa ngi kër Binta bi mu tuxoo Thiès ba léegi heure bu dikkee kër Binta Samb lay nekk Binta ku ne xam na ne genn wàll Daba Soumaré la ñun du théâtre moo ñu boole ñun dañoo bokk avant théâtre dañoo séq lu baax avant théâtre dañoo defante lu baax avant théâtre kon donc du théâtre moom moo ñu boole Binta mook Daba kenn lañu koo dem ba bëgg boo fi wutoo mu dénk la say doom kooku kenn la ci yow Binta mook Daba théâtre boole wu dañoo ànd te dañuy xale waaw mu baax loolu Binta Samb mën a def lu rafet baax mën a def lu rafet mën a rafetal àdduna moom yàlla na ko yàlla defal jàmm te xam naa ne njabootu Daba gi ko Daba dénk moom dina leen uuf loolu dina leen uuf ndax uuf na leen bi seen yaay di tële chaque jour mu daw ñëw ci ñoom xale yi moom la ñu xam yàlla na ko yàlla bàyyi mu Daba sut ko aw fan mu sut Daba aw fan astafurlah mu sut Daba fan lool Binta mu sut Daba fan ba doomam yi mu yiir leen ni mu ko wóoloo ci ginnaawam ba dénk ko ginnaawam ndax Malick kii ko wax léegi
Adama moo di sama yaay nee na bu fi jógee bintaan kon yàlla bu yaakaar tas yàlla na Binta gudd fan bu uuf xale yi ba ñu nekk maam ñoom tamit yàlla mën na ko yàlla dara tëwu ko. alors lan ngay wax sa mbokku artistes yi parce que tamit jàppale bi nga xamante ni gis nañ ko ci Sanekh dafa mel ni que manqué na bi lu bëree bëri ci yéen artistes yi lan ngeen waxati seen bi ba bu di tolloo situation yu mel nii ngeen mën a taxaw ñëpp. ñu dellusi rek xam ne ku ci nekk di nga am benn bis boobu moom nit leen doon ko mën a leer ci àddunaam muy mu leer ko ni kii moom dafay dee mais leneen mënu koo leer lépp ci loxo yàlla la aaji mais nit ki xam na ni dafay dee tôt ou tard dafay dee tey li fii la nuyoo mën naa nuyoo fu ne saa su ne ñu jàppalante suñu biir ku tane sa morom dimbali ko wàññiw dara te jaruñu di ko wax ndax si ñu daanu ñunu neen la buñ ko defee suñu bopp lañ ko defal ñu taxawu nit ki boo amul loo ko jox sax taxawu ko di ko seet di ko nemmeeku du bu delloo ci yenn situation yi di ko wax mooy kan. mais est-ce que demlante ak dikkalante boobu yéen a ngi koy def seen biir ba Sanekh jóge ci beneen troupe ñëw di fekk. ñu ngi demlante ak dikkalante déggoo li ma la wax jour bi ñu fi yendoo ñun troupe bi yëpp Lalima moom d'abord bu dul loolu Sanekh mbokkam la mais Sanekh du ci mbokk dong la ko def du ci mbokk la mais jànkeen ñun ñi fa nekkoon nii ba léegi mosuñoo xuloo amul kenn ku ci mos a xuloo sama amul d'abord bu mosaan am lu ko naqari kër Ndeye Sine la jëm kër Ndeye Sine la jëm doom yi bu ñu amee la naqari kër Ndeye Sine la jëm mosul xuloo mosul am si mbir xamuñu ko sax xamuñu ko wax. alors lan ngay wax njabootam bi nga xamante ne bàyyi na ko fi et que ñàkk yaay metti na trop te tamit dem na dem goo xamante ni si peut-être ku mujjee yaay mujjee ay jooy ñun ñu dese yaay ñoo mujjee ay jooy ñoom génn nañ ci ba pare nii la ko yàlla bëggee nañ am gëm-gëm seen yaay yar bu baax la yar éducation bu baax la xale yi yor te xam naa ne seen ginnaaw yaay duñ ci tilimal dara Awa Adama Malick duñu tilimal dara seen ginnaaw yaay ndax seen yaay yar na leen taxaw nañu seen yaay yiir seen yaay sàmm seen yaay xajaluñ kenn seen yaay ba seen yaay dëddu Awa taxaw moom it ndax moo ci jigéen moom nga mën a tudd Malick ak dégg nga li ñu ko wax fii sànq ak jëkkëru Awa ñu leen di ñaan jëkkëru Awa nit ku baax la ñu leen ñaan yal na yàlla def daal merci beaucoup. mi ngi noonu ay xaritamam Daba Soumaré yéen a ngi dem kon yéen ñëw ngeen man gisuma leen ok am